على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي mbokki jullit tedd yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakaatu ñu ngi yëkkati kàddu yi nuyoo ay kàddug ziyaara di ci jiital ki taxaw ki toog toogaayu borom penc mi di sëriñ Baare Sourang ñu ñaan suñu borom may ko fan wu gudd lool ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Dame Sourang di ziar sëriñ Bakki Sourang mi nga xam ni yàlla dogal na ñu feggoo mu war a def lépp ci waxtaan wi ndax xam nañ ni waxtu wi xama dewee naka noonu itam la ne ziara mbokk yi tedd yi nga xam ni ñoo organiser liggéey bi muy waxtaanu diine wi nga xam ni dañ koy amal ci bis bu tedd bi xam ni mbokki taalibe yi ci seen taxawaay ak farlu ak bëgg lu baax ak seen xalaat bu rafet ci lañ ko nosee mu nekk ab soññee boo xam ne dana nekk ab yóbbal ci képp koo xam ne teew na fi te fekke ko wala yàlla dogal muy àgg ci moom kon faaw ñu jiital ay cant jëmale ko ci mbokk yi nga xam ne ñoo taxawu liggéey bii waaye lépp nag ñu teg ko ci ndigalul sëriñ bi kon xam naa njëkkanteeg waxtu wi thème bi ñu mbokk yi joxoon moo di àqi dëkkandoo xaqul jaar àqi dëkkandoo mbokk yi thème bi thème bu am solo la lool aka neexoon ñu am tuuti ci waxtu ba yaatal ci doonte du mën a matale liñ bëggoon a yaatal waaye nag wa kullu ma xalla bil iktifaa'i xayru min al kathiri sil anaa'i jombul ñu jëm koo dugal foofu sëñ Bàkki kon kàddu yi dañuy dugg rekk ci thème bi ci nim gën a gaawe àqi dëkkandoo lu am solo la mbokk yi bokk na ci thème yi nga xam ni waroon nañ koy faram-fàcce bu baax ci pénc mi lan moo tax ñu war di waxtaane àqi dëkkandoo lan moo tax ñu war di ko baril yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci xadis boo xam ne imaam Buxaari yi nettali na ko Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ni dana ñëw ni dëkkandoo dana ko donnuloo Jibril muy malaaka mi nga xam ni moom la yàlla yónni moo daan andi alxuraan ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo daan dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkandoo ma zaala jibrilu yusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma njortu ni dana ñëw dana ko donnuloo bis dana ñëw mu ni dëkkandoo dana donn mbokkum dëkkandoom kon lu am solo la ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax ba tey soley waxtaan wi muy thème bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquranul karim ci aaya bu nekk ci suuratu nisaa benn aaya ci alquran yàlla baamtu na ci dëkkandoo ñaari yoon benn aaya yàlla tudd ci dëkkandoo ñaari yoon kon loolu li ñu ciy dégg mooy solos dëkkandoo sil xurba dëkkandoo boo xam ni dafa jege ak dëkkandoo boo xam ni dafa sori kon benn aaya rek suñu borom tudd ci dëkkandoo ñaari yoon lu am solo la ñu war a bàyyi xel bu baax dëkkandoo fi ko yàlla teg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yu baax yi xadis yi nga xam ne jotoon nañ koo xool muy wax ci wàllu dëkkandoo ëpp na ñeen fukki xadis 40 xadis ëpp na ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne wax na ci wàllu dëkkandoo ëpp na ñeen fukki xadis kon loolu lu xaj ci waxtaan wi ndax benn bu ne doyoon na ab tem mbokk yi dëkkandoo rafetal àq
dëkkandoo rafetal jëflante ak sa mbokkum dëkkandoo bokk na ci liy tàbbal nit ki àjjana ab xadis la bu ñu ko waxtu mayee danañ ko yaatal rafetal dëkkandoo muy sàmmonte ak àq yi rafetal nekkin bi bokk na ci liy maye ak texe àdduna ji ju nekk bokk na ci li ci maye ak texe àllaaxira door a ñëw ni ma ko waxee léegi dama jëlale sax sa digganteeg doomu aadama waaye dëkkandoo bi nga xam ni nekkul sax doomu aadama xam nan ko mala yi nekk suñ kër ak sunu gox ñoo bokk dëkk bokk fu nekk loolu day dugg ci nam gën a yaatoo ci koo nekkal ak dëkkandoo dana am xaalis buñ ci tudd incha allah kon lu am solo ñu war a bàyyi xel bu baax ak dëkkandoo nag ñetti xaaj la aljiiraanu salaasatun jaarun lahu xaqun waaxid dëkkandoo boo xam ni benn àq nga ko ameel benn àq ak dëkkandoo boo xam ni ñaari àq nga ko ameel ak dëkkandoo boo xam ni ñetti àq nga ko ameel kon àq dëkkandoo ñetti xaaj la muy dëkkandoo yi koo xam ni benn àq nga ko ameel ak koo xam ni ñaari àq nga ko ameel ak koo xam ni ñetti àq nga ko ameel kan mooy ki nga ameel benn àq mooy dëkkandoo bi nga xam ni nekkul ab jullit danga dëkk ak koo xam ni nekkul ab jullit bul jàpp ni ameeloo ko àq de aha kay ameel nga ko àq ban àq nga ko ameel muy àq dëkkaale benn ngoogu ñaareelu dëkkandoo bi nga amal ñaari àq mooy kan dëkkandoo bi nga xam ni ab jullit la ngeen dëkk doonte nekku leen ay mbokk kooku ñaari àq nga ko ameel yan ñaari àq dëkkaale bi ak àqee mbokkum jullit ñaar dëkkandoo bi nga xam ni nag ñetti àq nga ko ameel mooy kan mooy dëkkandoo bi nga xam ni ab jullit la ngeen dëkkaale mu nekk mbokk xam nga mën ngaa jékki-jékki tuxu fenn kooku mën naa bañ a nekk sa mbokk kon ñaari àq ngay amee ak moom muy jullit gi ak dëkkaale gi waaye ki nga xam ne ay mbokk ngeen nag comme li yaatu ci suñ penc yii ay mbokk la ñuy nekk ay jullit la ñuy nekk ñoo dëkkaale kooku ñetti àq nga ko ameel ban ak ban muy àqi dëkkaale bi ak àqi jullit ak moroomam ak àqi nit ak mbokkam kon lu mat a bàyyi xel bu baax a baax lii yonente ba sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko leeral muy ñetti xeeti dëkkandoo yooyu ñu xam mbokk yi dëkkandoo taxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waat ñetti yoon giñ ñetti yoon wallaahi ñetti yoon yoon di dafa taxoon mu giñ ci ak dëkkandoo wallaahi laa yuhmin wallaahi laa yuhmin giñ naa ni du gëm ñetti yoon la ko baamtu aka koo ñor dëkkandoo la de ngir àq ju rëy ji nga xam ne ameel na ko mbokkam saxaaba yi ni ko waaw kan mooy ki nga xam ne du gëm xiila man yaa rasulallah kan mooy ki nga xam ne waat nga ni moom du gëm mu ni mooy ki nga xam ni dëkkandoom wóoluwul ay loram maanaam kooku man nay lor dëkkandoom fu dëkkandoom génnee ma ngay tiit naa ka ma dëkkaale daa sikk daa doy waar nangam am na muy yaakaar ci moom ngir mu man koo lor ba tey dëkkandoo taxoon na yoon di wax sallallahu alayhi wa sallam ni du tàbbi àjjana ki nga xam ni dëkkandoo wóoluwul ay loram kon li mat a bàyyi xel la luy xëy nit ki àjjana yaakaar naa nit ki war na koo dew kanti lay kàttanam yàlla nañu yàlla yombalal jëf ju baax ju ñuy tàbbal àjjana ci yërmandeem ci barkeb sëriñ bi yàlla nañu yàlla yombalal jëf ju baax ju ñuy tàbbal àjjana ci barkeb sëriñ bi ba tey yónni bi nee na sallallahu alayhi wa sallam àndaale yi gën mooy ki gën ci ki muy àndal waaye dëkkaale bi gën mooy ki gën ci ñim dëkkaaleel ba tey ci àq dëkkandoo ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku gëm yàlla ak bis mujj ba
bu mu lor dëkkandoom man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fala yuhsi jaarahu képp koo xam ni gëm na ni yàlla benn buur la moo sàkk lépp képp koo xam ni gëm na ni bis penc dana ñëw ñu taxaw di ko lijjanti ay àqam fala yuhsi jaarahu bu mu lor dëkkandoo lu yaatu la ba tey waxoon na ni képp ku gëm yàlla gëm bis mu juba nay rafetal ci ay dëkkandoom kon loolu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi dëkkandoo gu ñaaw ak lor dëkkandoo moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Makka gàddaay dem Madinatul Munawwara fa la mujj borom bopp foofu la wujjee boromam dëkkandoo bu ñaaw taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay jóge Makka tuxoo Makka ak i saxaabaam ak waa këram bàyyi Makka dem Madinatul Munawwara ngir lan dëkkandoo bu ñaaw ba ko yéefare doon dëkkaale ak moom mbokk yi dëkkandoo bu xaw a ñagas taxoon na sunu jàmbaar ja ak Cheikh Ahmadou Bamba ni ko jàng ci téere yi sëñ Mbàkke moo taxoon mu sanc Daaru Salaam gi ñuy dégg mooy dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc xam ne moom moo ko sancal boppam lan moo ko waral dëkkandoo bu xawoon a ñagas ca Mbàkke Bawal tax mu digal taalibe yi ñu sanc Daaru Salaam kon Daaru Salaam la ko waral mooy daw ayu dëkkandoo ak daw diggante bu ñagas tax mu sanc Daaru Salaam mbokk yi dëkkandoo bu ñaaw wala ñagasal diggante dëkkandoo ak moroomam moo taxoon maam Biraan Jenn bu dee jumma moo taxoon mu jógee fa mu tàggaar dem sanc beneen dëkk teewlatuma dëkk ba wala njennarat waaw njennarat jërëjëf tàggaar dëkkandoo dañ koo sonaloon ci loo xam ni doy na waar mu xam ni lii ak mooy yàlla la te amul pexe ngir dàq leen dëkk ba mu simpi ay néegam tàggaar dem sanc njennarat waaye juru maam Cheikh Issa Jenn sunu yaakaar yi tey ak ëllëg mbokk yi kon rafetal dëkkandoo am na solo de waaye dëkkandoo mbokk yi lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax am na aaya boo xam ne sëñ Mbàkke ku ko jàng ci alxuraan da nga tiit gis naa benn tafsir boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko doon firi tafsirul xuraan boobu maanaam aaya boobu la Sëriñ Tuubaa doon tafsir di ñu ko leeralal muy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imrihin minhum yawma isin sha'nun yughnihi mbokk yi jàngeen ko aaya boobu sëriwul ci alxuraan de yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yughnihi tafsir bi ma gis Sëriñ Tuubaa di ko ca leeral bala maa ñëw ci tafsir bi baa di li muy firi ci kaw ni ko borom xam-xam yi lay waxee bis ba nga xam ni nit ki dana daw ñi ko gënoon a jige dana yowmal xiyam la de nit ki dana gis baayam daw nit ki dana gis yaayam daw nit ki dana gis soxnaam daw nit ki dana gis doomam daw nit ki dana gis ab àndaaleem daw lu ko waral tafsir ba Sëriñ Tuubaa gis mu indi ko mi ngi ci téere bi li ko waral mooy nee na fa ragal ni am na àq jolox diggante ak moom ragal na ni amel na àq waajuram te bu ko gisee dana ko poñe ni ko sama àq bu ko gisee day daw gis na soxnaam ragal dana ko amel àq dana ko poñe bu ko gisee day daw gis na doomam ragal dana ko amel àq bu ko gisee dana ko poñe bu ko gisee day daw gis na kum daan àndal ragal ni amel na ko àq bu ko gisee dana ko poñe ni ko sama àq bu ko gisee day daw waaye bu fekkee nag ñoom ñépp muy sa waajur muy sa soxna muy sa doom muy ña nga daan dëkkaaleel na ngeen nekk woon rafet na amul dara loo ragal àq ju dox sa digganteeg moom bu ngeen gisee da ngeen di bëgg àndandoo ni ko tafsir bi andee ci ni ko sëriñ bi andee ci tafsir boobu mooy teer bi tudde As-Sayxul Xadiim mbokk yi kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax am na benn soxna boo xam ni la tax mu tàbbi sawara te soxna boobu hadis mi ngi ci imaam muslim soloo na ko benn jigéen boo xam ni la tax mu tàbbi sawara yàlla nañu yàlla musal ci sawara ak lépp lu koy waral jigéen googa la tax mu tàbbi sawara am
muus la dëkkaaleem bu tuddoon muus du nit de muus min xam nii dëkkaaleem bu nekkoon muus moom la doon fitnaal lor ko bam faatoo maanaam ñu tàbbal ko sawara yonent bi moo ko nettali sallallahu alayhi wa sallam nee na tàbbal nan sawara génne jigéen ngir daa jàppoon am muus yeew ko joxu ko mu lekk joxu ko mu naan bàyyiwu ko mu fari lu muy lekk ba muus ma faatu bam faatoo moom jigéen ga ñu tàbbal ko sawara maanaam tàbbal nañ ko sawara la wax maanaam kooku ëllëg yamal xiyaam foofu mooy nekk këram yàlla nañ ci yàlla musal am muus mbokk yi am muus la jàpp de di ko fitnaal dëkkandoom bu tudd muus la mu di ko fitnaal ba muus ma faatu te da koo jaay doole rek allahu akbar mbokk yi kon mala yi yàlla jox ñu dénk ñu ko nañ ci bàyyi xel bu baax am nañ ci àq yu baree bari Mawahib andi na ci lu baree bari ak muxaddima di Sëñ Tuubaa ande ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu kéwal gaag mbëtt maak yooyu yépp ñëw doon jàmbat ak giléem ga mbokk yi waaye safaan bi itam nañ ko déglu bu baax a baax xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk bashiran wa nasiran day bégle day xuppe hadis bi ku ko dégg dana la xupp ngir nga bàyyi xel de ak dëkkandoo donte mala la waaye fam ñu déggalaate mooy wax na ni am na jigéen goo xam ne da daan taxawaaloo baaxiyun am na xaalis ba di loolu baaxiyun maanaam koo xam ne daal ma jaar ci baat bi da daan jaay boppam jamono yu njëkk ya la da daan jaay boppam di taxawaalu yàlla tàbbal na ko àjjana ngir lan rafetal dëkkaale akub xaj kalbu ab dawkat xaj bii ñuy gis muy jaar ci mbedd yi xaj am ñu ko yar seen kër te ñenn ñi amuñu ci ax dañu war a tàqale kook ak moom duma yaatal foofu soxna si daan taxawaalu daan jaay boppam yàlla tàbbal na ko àjjana ngir rafetal gim rafetal jëme ko ci dëkkaaleem boo xam ne du dëkkaale sax ndax da koo romb danaa gën a leeral ab xaj la rafetal dafa rafetal jëme ci ab xaj yàlla tàbbal ko àjjana naka la demee mbokk yi daa gis xaj bu mar bay yalkat di wàqe ay tànkam ngir mar wa mu xam ni bu ko mayul mu naan dana dee dana faatu xaj bi daa mar bay yalkat di wàqe ay tànkam ci suuf ngir mar wa soxna si gis ko xolub yërmande jàpp ko mu xutti mu sóoram wala nga ni mu xutti lam yoroon takk ko ci lu mën a tànk dugal ko ja famille tànqe ma ngeen di ab silaan wala teen bu gàtt ji misaal daal di tànk génne ndox jox xaj bi mu naan xaj bi naan ba màndi soxna soosu yàlla jéggal ko lam doon def lépp ci ay bàkkaar te wax naa leen bàkkaar bi mu def de yàlla tàbbal ko àjjana mbokk yi kon boo dégloo ñaari xissa yi da nga xam ni damaa jëlale xam su ma waxee ay mala rek kon da nga ni moom waa sama mbokkum jullit mii moom naka laa war a jëflante ak moom waa sama mbokkum taalibe bii moom naka laa war a jëflante ak moom sama mbokkum dëkkandoo mi moom naka laa war a jëflante ak moom Sëriñ Mbàkke bu fekkee ni nit dafa yërëm ab xaj ba may ko mu naan yàlla tàbbal ko àjjana yow jullit bii nga jëflante yërmande ak sa mbokkum jullit nga jëflante yërmande ak sa mbokkum taalibe nga jëflante yërmande ak sa mbokkum dëkkandoo ëllëg lan la yàllay fayee xanaa àjjanay firdawsi ya gën a kawe rafet nañ ci njort de kii daa rafetal jëflante akub xaj yàlla tàbbal ko ci àjjana yow jullit bii nga rafetal jëflante nu mu gën a rafete ak sa mbokkum jullit ku gëm yàlla sa mbokkum taalibe ku gëm sëriñ bi sa mbokkum dëkkandoo ku baax nga rafetal ci moom nam gën a rafete kooku bu faatu lan yaakaar ca moom mooy àjjanay firdaws yàlla nañ ko yàlla yombalal sëriñ Sambay dégg naa mu wax ko yowmal xiyaam nit dana nekk sawara gis kenn ci àjjana daa di ñëw ci moom maam daa koy ñaan xam nga rek alxuraan def nañu waa sawar ak waa àjjana dañuy wàqante dañ leen di woo di leen yuuxu di leen woo kon loolu lu mën a lu xam la waa ji daa nekk sawara gis kenn ci àjjana ni ko ndax xàmmeewoo ma ñaan ma yàlla mu yërëm ma mu jéggal ma mu ni ko xàmmeewu ma la de xaw ma la de mu ni ko bis sàngam ndox nga ba sonn soxla lekk wala naan kera maa la dimbali ñaanal ma yàlla mu génne ma ci safaan bi
njekk lu rafet loolu nga xam ne defoon na ko digganteem ak mbokkam moomu ca la ñaane yàlla ni ko jàppal ci loxo bi nga tàbbal ko mu tàbbi àjjana. kon mbokk yi loolu lu am solo ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax rafetal ci dëkkandoo ñett yi moo ko gën a mën a taxawee sa làmmeñ sa loxo ak li nga am. sa làmmeñ loo ci man wax del jëflante na mu gën a rafete ci wax ak sa dëkkandoo al imam bismillah. sa loxo dee ci jëflante na mu gën a rafete ak sa dëkkandoo. li la yàlla dimbulee dee ci jëflante na mu gën a rafete ak sa dëkkandoo. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ndax xam ngeen lan mooy àqi dëkkandoo ndax xam ngeen lan mooy àqi dëkkandoo ba mu ko waxee mel ni saxaaba yi dañoo xamul lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen leeral ni dëkkandoo àqi dëkkandoo bokk na ca bu sàkkoo ci yow ndimbal nga dimbali ko. kon bu fekkee mooy man nga ko dangaa yor ab sareet sa dëkkandoo bi soxla na sareet bi ñëw na ci yow abal ma fas abal ma sareet man nga koo abal le fas wi dara jotu ko sareet bi dara sikku ci maanaam amul lu dox sa digganteeg abal ko amul benn ngant kon nanga ko abal ngir jëmi yàlla. kon benn ngoogu sa dëkkandoo bu soxlaa ci yow ndimbal nga dimbali ko. dama misaal boobu rek mais misaal yi bari na lool yéen a ko gën a xam. danga am oto sa dëkkandoo soxla oto fu sori fas mënu faa dem sareet mënu faa dem mu ñëw ci yow sàkku ci yow ndimbal oto bi amul benn gàllankoor am na ku ko dawal te wóolu ragaloo ci dara man nga ko abal ngir jëmi yàlla rafetal ci sa dëkkandoo. bala maa jàll sax bu demee ci suratul maa'un ci jeexantal ba رأيت الذي يكسب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون lii laa soxla woon wa yamna'uuna al-maa'uun mooy firi yi bari na ci waaye ni nga ko wàccee ba àgg ci sax yow soxna si sa dëkkandoo bu doon àbbu li gën a suufee ngeen di jëflante diggante jigéen ak moroomam nanga ko abal waaye bu ko abal rek wa yamna'uuna al-maa'uun day dugg ci aaye boobu bagage bi gën a ndaw rek yow soxna si sa dëkkandoo soxla ko ngir jëmmi yàlla nanga ko abal waaye boo ko teree amul benn ngant dana doy waar waxuñu nag jamono ju xaw a doy waar ji léegi dana xaw a yéeme. kon àqi dëkkandoo bokk na ca loola ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu fekkee ni sa mbokk dalaa leb nga lebal ko bu dee dalaa leb nga lebal ko waaye day leb boobu moom mooy koo xam ni yaakaar nga ni lottu na ca te nekkul ku dul fay bor bu dee ku dul fay bor bu la neexee te yow yaa ca gën a loru mën ngaa gàntal doo ci am bàkkaar bu dee loru woo ca jox ko te ngir jëmmi yàlla tax nga rafetal ci sa dëkkandoo. kon bu la lebee nga lebal ko bokk na ci àqi dëkkandoo. nawet bi daa xaw a sori dugubam jeex na mu ñëw leb la dugub ba bojj lebal ko ngir jëmmi yàlla sama nga sem des na loo xam mën na laa àggaleel yow def ko ngir jëmmi yàlla. Tabaski jot na xarag yi ci aju xaw naa doy waar am na lu muy lijjantiku yàlla dimbali na la yow man nga koo dimbali ko ngir jëmmi yàlla.